yi ngir gën a yaatal liggéeyub Serigne Saliou bi ndax. jërëjëf nuyoo bi am na solo sëñ Lamine gis nañ ne macha allah mbooloo mi takku na lool li ñuy gis lépp ay xayma la ak ay oto yoo xamante ni jugee ko nañ Touba ànd ak yow sa jëmm ji nga nekk seen jëwriñ ñu ñëw ànd ak yow liggéey bi ban yëg-yëg nga am tey. waaw xanaa dellu santaat bu baax ndax li taxoon Serigne Saliou di ko woote rek loolee moo tax ñu gën caa bég ndax tool yi faggu ko woon ngir am koom waaye da ko faggu woon ngir njariñul mbindeef yëpp. kon nag bu ñu demee ba day yi ngay seen li ko tàmbalee ba Thiès Mbaaleen Tiwaawan Dakar Ngooñ ba Pekes ak dëkk yi wër Pekes ak Touba ñoom ñëpp ñoo àndandoo ngir teewe si liggéey Serigne Saliou bii ndax Serigne Saliou kat yërmande mbindeef yi la woon ndax dafa waxoon ni indiwuma leen ci àll bi ngir bëgg leen sonal dama bëgg bu yomal xëyaamee rek ku ubbi sa ndab loo bëgg lépp fekk ko ca del waxal ne man nag sama gaal rek laa yor muy gaalu Serigne Touba dama bëgg bu yomal xëyaamee ku am ngeen am ku amul ngeen am kon yërmande jooju mu ëmbaloo mbindeef yi moo sabab tey jii bi ko nit ñi yëgee nag di ko delloo si njukkal waaw dañoo ñëw ngir delloo ko njukkal bu baax a baax a baax a baax kon daal liñ gën a yëg daal mooy mbégte ak it liggéeyub Serigne Saliou bi ñu xam ni mooy liggéeyub Serigne Touba te liggéeyub Serigne Touba saa su ne day gën di jëm kanam. ndax gis nañ tool yi macha allah tool yi takku na waaye liggéey bi est-ce que am nañ ñu yaakaar ne dina gaaw. waaw liggéey bi dina gaaw lool ndaxte bari woon na ba jaaxal nit ñi waaye fi mu ne nii tembe am mbàcc desatu fi te njëriñ mi sori na lool kon loolu day wane ni nit ñi mbooloo mi ëpp nañ doole liggéey bi ngir pas-pas ak yéene ak namm guñ namm liggéey sëñ Saliou te duñ ci doyal kenn ku ci ne tey jii bu sañoon moom dong mooy def lépp ci tool yi loolu moo sabab tey bi ñu ñëwee dañ ko songum gaynde ndax mbàcc mi daanu na te gis nga xam nga ni heure bi 11h yi soo ko jot te tey mooy liggéey bu njëkk bi kon loolu day wane ni ñëw nañoo Pastef ñëw nañoo yéene ñëw nañoo ngëm-ngëm. man ci sama gis-gis dafa mel ni ren tool yi ni mu mel mosu koo mel ci mbooloo tey liggéey bi ni mu gaawee mosu soo gaawee nii. waaw ndax fii rek daaw 35 tonnes la fi sëñ bi bayoon ren mi ngi fi bay 40 tonnes te am na yeneen daara yu féetee ne nga xam ne am na yeneen daara Soxodoo sa nga fa ak daaru Mohine nga ak daaru Chakor ak Touba Xelkom yooyu yëpp nag benn bu ne daanaka def nañ fi lu toll ni liñ def fii nga xam ne kon ren la jiw wi gën a yokku ren la nawet bi gën a nangu waaye tamit ren la liggéey bi gën a gaaw kon day mel ni nu sëñ bi yokkee liggéey bi rek fas séefu mbooloo mi yokkoo na ko loolu moo sabab tey nga gis ni liggéey bi dañoo agsi fii ci 11h ñu wax ni la mbàcc mi daanu na fi mu ne ñu ngi ci njëriñ bi te incha allah noonu la ñu fas yéene sellal ko ba mu sell ñu xaar ndigalu sëriñ bi ndax ñun ñëwuñu fi ngir barkeelu dañu fay ñëw ngir liggéeyal sëriñ Saliou ba keroog mu ñu yeewi ñu dellu. macha allah muy la am solo suñu Lamine en tant que jëwriñ lan lay soññ mbokki taalibe yëpp. waaw di soññee ci taalibe di soññee ca la Cheikh Ibrahima Fall waxoon dafa mas a woo sëñ Yaaram Mbay ni ko Yaaram bu ngeen amee lu ngeen bëgg lu ngeen def sëñ Yaaram ni ko bu dee lu mel ni ndimale dañuy dem ca jaba wuti ko daal di koy fàggu ba mel ni ñu gën maam Cheikh Fall ni ko cam daal di koy wan ginnaaw mu daal di koy sëñ Yaaram dem ba jàkkaarloo ak moom ni ko Yaaram bu doon yow nooy def mun ko xanaa bàyyi ba sëñ Bamba am ak bëgg ma jël sama bëgg dugal ci bëggu sëñ Bamba ni ko Yaaram mënuñoo am li ñu bëgg loolu sëñ bi daa am bëggam ba noppi ni ko Yaaram bu ndigal jógatee lu ngeen mën a def lu ngeen mën a nekk bàyyi leen ko wuyu ndigal ndax bu ngeen ko deful kat la ngeen di wëri moom da ngeen fekk moom wuyu si na ndigalul Serigne Touba ndaxte mboolem bindee fi yàlla yi lépp lu yàlla bind day dox ci ndigalul Serigne Touba